bokk yi fi teew yëpp ci turu jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji toog di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu njabootu Cheikh Ibra Fall gépp di fi teew nee na mi ngi leen di sant bu baax nee na mi ngi leen di sant bu baax di jottali ay ngërëmam akuk ñaanam mu jëm ci mboolem njaboot gi muy njabootuk boppam gii di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall nee na mi ngi dollee dalal xelam bu baax a baax ngir waxtu woo xam ne yitte woon na jataay bu mel nii bu geesoo rek gis leen yéen ñëpp ngeen ñëw ak yitte ju mat sëkk ak pas-pas gu mat sëkk ak bëgg gu mat sëkk loolu yëg na ko bu baax ba tax du noppi di jottali ay cant ak i ngërëm noppi di leen ñaanal sama borom taxawu leen ba yéene ju ngeen am ci seen kër maam yàlla suñu borom kattanal leen ba ngeen mane ko nu kawe seen njort nee na mi ngi leen di sant bu baax li waraloon jataay bii nag mooy bokk gi moom yàlla def na ko ba nuppi te sant nañ ci ndax defaluñ ko suñu bopp coobare suñu borom la waaye sëñ bi dafa wax ni bokkoo gi moom loola ñun ñii ko séq ñun la ñeel mooy ñi nga xam ne ñoom la suñu borom boole te lii mu leen boole doon tànneef ñoom ñu wëlbatiku nag dundal loolee muy taxawu seen kër maam gi ci ginnaaw ki fi nekkal sëñ Touba muy Xaadimu Rasuul ndax Cheikh Ibra moom itee sëñ Touba rek ko fi indi woon moo ko fi bàyyi woon loolu it moo fi téye mboolem ku fi mas a jaar toog jataay bii nga xam ne moom la toog tey ite jooju rek lañ amoon mooy li nga xam ne mooy mbañum kër gi mësuñu koo lekk mukk te fas nañ yéene duñu ko lekk muy ndigal lu bàyyi ko kër sëñ Touba ak ci kër Cheikh Ibrahima Fall te jëfewuñ ko ni ko sëñ Touba bëggee muy wax saa su ne ne moom day li ko fi bàyyi indi ko bàyyi ko fi muy jëfe ndigali sëñ Touba yi rek jëfe ko nag waaye ànd koog yéen ñi nga xam ne yéen ay njaboot gi dem bokk koog yéen te séq ko ak yéen te ngeen am ak ngor gu mat sëkk ak doyloo gu mat sëkk ci jëmmam ji ba nu mu xalaate ak nu mu bëggee rek njàngale moom yi nga xam ne moom la fi sunu maam ju baax ja bàyyi woon muy maam Cheikh Ibrahima Fall waxtu wu ne muy gën a yees di gën a dund loolee moom mu xam loola moo tax ba xelam dal bu baax a baax muy sant ak di gërëm mboolem jëwri ñi nga xam ne danoo nekk ci kanamu njaboot gi ni mu ko baaxoo nag waxtu woo xam ne bii ndigal jot na lu mu war a jottali mu sàkk ay ndaw yabal leen ci mboolem buntu kër yi nga xam ne ñoom la séqal maam Cheikh Ibrahima Fall waaye sëriñ bi nee na mi ngi sant ndax buntu kër yëpp teew nañ dale ci kër Cheikh Modou Moussa Fall ba kër maam Saliou Fall mi nga xam ne mook Cheikh Fall a bokk lépp ak ñi nga xam ne ñoom la Cheikh Ibra àndaloon ànd ak ñoom liggéeyub sëñ Touba bii ak ñi nga xam ne ñëpp it danoo amuk defaru gannaawam te ñooñ Cheikh Ibra Fall defar leen ñoom ñëpp teew nañ ak taalib yi nga xam ne ñoom ñëpp nangu nañ digal li teew nañ fii fi kanamu sëriñ bi nanu ko sëñ bi digale woon nanu daa bëggoon njabootu Cheikh Ibra Fall gépp teew fi kanamam ndax dafa bëgg lépp lu muy jëf ci liggéeyub sëñ Touba bii mu ànd koog mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall ndax loolu la leen sëñ Touba fàggul loolu la leen maam Cheikh Ibra Fall fàggul ndigal lii nga xam ne moom la ñu dégmal nag te bëgg koo fàttaliwaat ni mu ko waxee ni moom dafa am ci fu mu tënku ndax mboolem ñi fi teew ndigalam rek la ñuy déglu waaye moom nag ndigalul sëñ Touba sëñ Mountakha rek lay déglu liggéey bii nga xam ne moom lañ newoon muy liggéey bee sa Mbàkke te yàlla dogaloon nu taxawaloon ko ngir yitte joo xam ne dara génnu ci sëriñ bi liggéey boobee la dem ba àggaat ci am ndigal ci ki nga xam ne moo ko doon liggéeyloo muy sëriñ Mountakha ngir ñu yëkkatiwaat liggéey ba muy liggéey bee sa Mbàkke ndigal loolu yi egsi fi moom sëriñ bi tànnal ko bis ne ko bis boobee man ngeen koo tàmbaliwaat liggéey boobee nekkaat ci ba ngeen di amaat leneen ndigal
loolee nag sëriñ bi sàkk woon na mu ko defee woon sa njalbeen ga ba ñu say dem ndigal lañ amoon ak ba ñuy taxawal liggéey bi na mu jottalee woon ndigal bi ba ñu taxaw bi ndigal dellu seet mu fas ne yéene àndaat ak yéen ñëpp nag si ndigal loolee ba nu xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee muy dafa mel ni ajjuma ji nu jëm la sëriñ bi am ndigal si Cheikh Modou Mountakha si tàmbaliwaat liggéey bee nga xam ne fa lañ nekkoon muy liggéeyu Mbàkke bee mu bëggoon ndigal loolu ñu yeesalaat ko si mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko séqal muy njabootu maam Cheikh Rafal ak mboolem taalibe yi fu nu mën a ne te def seen yitte wala seenu bëgg di lenn rek muy liggéeyal sëriñ bi ñu xam ne ndigal loolee tàbbiwaat na si sëriñ bi te fas na yéene jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la tànnoon ñu ne si kanam jiite mbooloo mi ñoom it ñu jox leen ndigal li teg ko seen loxo ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu fas yéene koo defe noonee loolu mooy lenn si li nga xam ne sëriñ bi waxoon na ni mooy sababu mu woo leen gannaaw ba nga xam ne seen daje si wetam wala si kanamam day doon mbégte day doon xol bu sedd ndax ni ngeen si bëggee seen xol sedd moom noonu la xolam sedde wala nu ko raw ndax yéen rek la am yéen it moom rek ngeen am kon nag nee na mi ngi leen di sant te di leen ñaanal sama borom kattanal leen sama borom dooleel leen ba ndigal li nu ko sëriñ bi bëggee rek nu def ko nu rawee njortam te yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko lool te may ko doole ak kattan ba waxtu ne rek ni nga xam ne noonu la Cheikh Rafal mel si yoon wi liggéey bii ngeen yóbbu ko foo xam ne kenn mësu koo xalaat te loolu ñu ngi siy sant bu baax moom nag tawfeex gi mu si am te waxtu wu ne mu di ko wax muy mbégte fi moom mooy lii mu am muy jataay bii day jataay bu yombut jataay la boo xam ne bii yombut de ndax buntu kër Cheikh Rafal ñëpp a ngi nii toog ñoom ñëpp kenn ku nekk ñëw na waaye danoo ñëw nag ak yéene ju mat sëkk ak yitte ju mat sëkk danoo ñëw ak jël lépp teg ko fële kenn bëgg lañ am lenn rek la ñuy sàkku faal mooy nga yàgg fi lool nga gudd fan te wér ba loo bëgg a jëfal sëñ Touba rek nga def si lu kawe sa njort loolu ñu ngi koy lu ma doon kàddu yi sëriñ bi jottali kon li si dolliku mu déglu ko ba xam sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng waaw sëriñ Cheikh Ndiaye mi ngi nii toog waaw sëriñ bee lay woo sëriñ bi moo ne ana sëriñ Cheikh Ndiaye waaw sëriñ Cheikh Ndiaye ne sëriñ bi ne mi ngi lay nuyu nee na mi ngi lay sant nee na mi ngi lay ñaanal fan wu gudd ànd ku wér nee na yow nag nee na li mu la defoon ngay jëwriñ ji nee na loola mi ngi koy feddali ba tey nee na wàññiwu si dara nee na li mu bëgg nee na nga jiitu si nee na luñ si war a def nga def ko jërëjëf Fall jërëjëf Fall waaw sëriñ bi ne mi ngi feddali waaw cër bi nga xam ne moom la joxoon sëriñ Cheikh Ndiaye te mu yor ko waaw da koy yeesal di ko feddali rek waaye cër bi mosu fee jóg waaw nee na jëwriñ ji nga doonoon nee na mi ngi la koy feddali bu baax nee na nga ne si kanamu mbooloo mi waaw noo ko bëggee rek nu defe ko noona noo ko waxee rek nu defe ko noona waaw jërëjëf Fall jërëjëf Fall amin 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 Fall amin Fall na ñëpp raayoo